kon dañuy jël kaddu gi jox ko Alhaji Dam Njegeñ Serigne Dam Serigne bi ne kaddu gaangi ni أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم واقتدى بهم بإحسان إلى يوم الدين بوكو جلد بوكو تالبي نينو جوتايب ديتي جيتال Serigne Hassan Kan te di ñaan yalla yalla doli fanam doli ko wër te lawale ci mbolo kep ku fi tew ngir yalla jëm ak jëm ni Serigne Touba ah ak Mame Cheikh Ibra yalla yalla fajj sa aaju xamna day ndigal dañu wax ni ndigal so mané defal so manul defal ñu né ndugal nak so mané bul def so mané bul def so manul bul def ndigalé so mané nga def so manul nga bay melni li digal la serigne bi yëkëti lo ñu kaddu ta am nañ ko fi tam deug la ndax japp nañu ne kër gi suñu kër la te itam ñowal bëttiku waat bokkat serigne touba kon buñu fi téwé waxuma hadara ba ñu joge muy keur Alhaji Ahmed Baro jege waxuma silsila Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamantene ci lañu jitt yaru ci waye l'islam yeb fofu doomu soxna tew ciiru l'islam jog am nga ci ciir waye nak dafa rawati ci sa eut bi ñu di la sant nak bu baax di la gëreum di gëreum bu baax seen mata ndax xalaat mënta gën reuy xalaat bi té li ci gënal neex moy da ko and ak bokkam ñew ci mbokam ngir Serigne Touba ñu andalo jëf jëf muy jëf ci di jëf tu rafet jëme ko ci sen serigne jëme ko ci sen sang jëlëm jëme ko nak ci sen mbok kon fofu ciohor ci neuf ak talibé itam fofu la mëna fégné fofu la mëna fégné kon Seigne Mata jërëjëf yaak mbolém ñi nga andal ngir yalla ak liggéeyal Serigne Touba maa ngi gërëm Alhaji Madiké Badiane mënuma ñëw ci jotaay bi mukk mu toog fi ma wax ba sama wax jeex te tuddu ko ndax duñu takko te lepp yow la
di gëreum nak kilifa yi ma fi fekk yépp muy njabot Seyd Al Moutel ak talibé yi ak dongay ñu ngi gëreum ñëpp Serigne Cheikh Thioune jërëjëf sa taxaway rafet waye gis ngeen Serigne Fallou Mbacké benno way dafa fanane gënt xey ñew ci mom ne ko dama gënt bi reey nit dama gënt reey nit dama gënt reey nit ma ñewon ngir nga film nga sama gënt gi Seigne Fall ne ko ndax kintale nga ñu reey la yow mu ne ko deedet mu ne ko kon sa nelaw yi sori wu bu sa nelaw yi sori won di nga kintale ñu reey la ndax ku reey nit ñu reey la kama tuti nu tu daan ni nga lebe rek non la lay fay ya mel non yow ya lebe li yow ya liggey li damay wax sa histoire ndax dimb la ba dara xew fii nekk àllu kese man su ma fi ñëwaan di la seet pantere bi ci suuf ko lañ daan dullee julli yi juróom ñun ñu fa daan dugg di julli xaju ñu fa sax nga wàcc ci kaw sa ñàpp jiite yéegaat bu ma ñibbi nga gunge ma ci àll bi salaire yi rek laay dégg ñu yuuxu dara néw fi lu ay mbaam ko parc mbaam moo amoon fii benn kër néew fi li yëpp dara néew fi yaa ko taal damay wax ne li nga def ci sene ci cees gi benn doomu soxna defu ko fi ba bokkoo génération amul bokkul kenn kenn ko bokkal génération ku def lii nga def fii ci tees gi amul fii amul ndax man damaa fekke damaa fekke xam nga wax day tingoom seene nit buy wax li muy wax da koy teg ci dara xale yii muy xale daara ji fee lañ daan teg seeni mat ci dikku sedd bi wër ko di jàng alquran ja ferñeent yi jëm ci kaw nga nekk ci biir yor sa kruf booba lii xewagul yaa taal dëkk bi yaa taal ngent gi ba mu tàkk ñi fi jubadi woon yaa leen jubal ñi jaaxle woon yaa leen gindi ñi xamul woon yaa leen xamal ñi nga bokkal nga yar leen jàngal leen bañ ne neer kenn ku nekk nga am foo ko samp mu nekk fa lamp di leeral ku tiit wala mu jaaxle Serigne Assane kan lay dawut bu ñëwee aadoom faju mu dellu ku amul dépense wala ngay ngénte wala nga daanu yisi wala nga daanu rab wala nga jaaxle ci sa njaboot boo jógee Serigne Assane nga jëm yaa gore yaa baax yaa muñ muñ moo la indi fii dees gore jàpp dëkku moo la indi fii dees Serigne Aliou Kane lay mu dellu si waatoon njabol bu ñëwee fii di la toppal fii garaat médaille bu Sénégal yëpp fekk ndax def nga loo xam ni jalloore la ci askanu keneen def nga loo xam ne jalloore la ci yoonu murid bisu bii jumaat yi lii lii boo ko xaymaa léegi mu dem milliard ak mu teg yaa ko fi samp te génnoo sa tànk kenn dégglu la nga tukki wuti xaalis woo tegoo tegoo ak tegoo tegoo alquran yore sa micro di wootee naan néew leen damaa bëgg a samp jumaat
waji ken dekkula ci juroom benn wer nga tax tumaaji tumaaji téméré ak yaa ken laal le man na gëni ñu ñoom ci biir tëkk bi xam nañ li fi xew nga def fi li ñu di ko ubbi ñu def pousse pierre ñëpp ñëw na def ñu ne dañuy laaj xaalis ñu ne dañuy laaj xaalis pour waajtaayu jumaaji jërëjëf pour waajtaayu jumaaji tabax ko lañu dajale woon ca biir jumaaji keroog dana jóg jël micro bi ne leen lii tabax jumaaji mu ngi ci kaw taax bi lii def naa ko atiye Serigne Touba séddale waat ko mag ne loog jàng alxuraan ci ma ne loolu ku teguwul ci dara dëkkuwoo yoroo dara yoroo baatin mënoo ko te lii may wax ay seede la bi ci top mooy bi teraa nga ñëwee ba taxaw da nga koo bokk ak say mbokk xale yaa ngi nii xale yaa ngi nii ñii toog nii yaa leen yar waaye bi jumaa ji yeggee dangaa jël njiite geeg xutba yeeg yëpp yar leen jàngal leen teg leen ci yoon jox leen ko topp seen ginnaaw Cheikh Assane yaa baax billahi yaa baax kuy wër nit ku baax bu la jéggee rek di ko gis mun nga am nga jom am nga fayda am nga xam-xam te damoo woo ko ku dégg sa xam-xam daa ñëw fekk na fii waaye la tewoo yoroo sa oto di wër kenn déggu la fenn boo génne rek farataa la jóg la génne moo la dugalaat sa biir kër ku ñëw nag ku la fekk fii doo tëju ku ñëw yem ci yow lan ngay wax nga ne nangam ak nangam nga làmb sa poos génne ko doo tas yaakaaru kenn jigéen ñi jubali woon ci dëkk bi yaa leen jubal ñi sëñu woon yaa leen may jëkkër góor ñi bëggoon jabar te amuñu ko woon yaa leen may jabar kon nag à travers sa jëmm ci ñun dañuy xam ne kon Serigne Touba Serigne Touba nakkal na la waaye lim la jox yàqu ndax nuroo woog doomi soxna yi yow nuroo woog doomi soxna yi nuroo doomu soxna yi jàng nga xam nga jub nga kenn du la tur baaraam ci dara kon ñun bu nu fi ñëwee man damay wax ne su ma tiyaani tooñeel ma jéggal leen waaye bu ma mu rit tooñee duma leen jéggal lu tax maag ñoom ñoo bokk Serigne Touba tijaan bu ma tooñ mën naa la koo jéggal waaye mu rit bu ma tooñ ma defante koog yow lu tax ñoo bokk Serigne Touba ñoo bokk benn pas-pas daaw jii seen Seydou Mokhtar Mbacke moo mu yóbbu mag te Serigne Touba lépp loo xamante ni man dugal naa ca sama loxo rek fekk na ma ci ba oto bi ma jënd barki dem ci ma ko doon jaay ba ma koy jaay dama génn ca bureau ba taxaw wañ ñi xaalis ba mu mat ma génn ànd ak moom ñu ñëw taxaw ma ne ma oto bële la ma xool gi Serigne Touba mu nekk ci moomu may sama aawa ca gamo xaw ma ko woon te ci télévision la takk sama sëy ak moom moom ndaw si ca màggalu Touba gëre kii kan la kii di wax ci télévision bi kan la ñu ne ko kii ne diw la tudd mu laajte sama rakk takkamo muy Seyna bu ndégéen ñu ne ko mu ngi nii kii moom rakkam la magam la mu woo Seyna bu ne ko kii mooy sama jëkkër kii daal bëgg naa ko ndax Serigne Touba moo dox sama sëy ak moom ba mu sotti mu yónne ma billet ma dem tam ba nag ñu di sëy Serigne Touba la man li ma defal lépp manuma ko koo fay manuma koo wax
jamm yalla yi fi ñew tok sa kanam sank dama len di xol di len xol di len xol di len xol ba yag mané serigne touba dal amul morom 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 jerejeve seigne bamba jerejeve seigne bamba leno am ya noko may ay jerejeve seigne bamba jerejeve seigne bamba waxando len ko jerejeve seigne bamba noko ñep wax leno am ya noko may ay jerejeve seigne bamba jerejeve seigne bamba leno am ya noko may ay jerejeve seigne bamba jerejeve seigne bamba leno am ya noko may ay jerejeve seigne bamba